أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi fu way mën a nekk fii fi réew mi ak li nekk ci bitim réew mi yépp noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu fas yéene yëkkati kàddu yu gàtt mu jëm ci wàllu sunu mbokki jullit yi nga xam ne ñi ngi ci biir kaso yi dañ koy faral di wax ñi caabi féete ginnaaw mbokk yi ñu bëggoon cee def waxtaan wu gàtt rek mu jëm ci sunu kilifa yi nga xam te ni ñoo yar wàllu àdduna ci biir Sénégal ñu leen di fàttali nag ne xëy na fàttewuñu ko waaye loolu dafa baax ci loo xam te ni xew na ci jamono may wax rek ne am na ñoo xam ne ay doomu aadama lañ bokk ci gox yu bari ci réew mi waaye dañuy faral di gis sunu njiit yi ñi nga xam ne am nañu tur wala seeni wayjur am nañu tur suñ leen su yoon dalee ci seen kaw ñoom day dañuy gis lu ci bari duñ fa yàgg li ci ëpp it dañ naan daa xaw a wéré di wala ñu jekki-jekki rek ne lijjanti nañ diw génn tekkiwul na nag ñoom ñoo def lañ leen di tudd wala defuñu ko waaye gëstu bu gaaw bi ñuy gëstu ngir xam noo def ak defuñu noonu lañ war a def ñi nga xamante ni amuñu tur ndax barki dem boo njaay rek jàpp nañ fi doomi koo xam ne nee nañ baayam ku siiw la te ab waykat la bu mag ba nu ko jàppee ci rajo yi ñuy dégg ñu bari nee nañ deful dara waaye daa mel ni ñoom firndeel nañ la ñooñu doon wax ndax ab diir bu gàtt rek ci leen ko bàyyi mu dem dëgg la loolu moo ko yoon ñoo ànd waaye lu tax rek muy yem ci ñi nga xam ne dañoo am tur mbaa seen bàyyi am tur ñi nga xam ne ñoom loolu dalu leen ña nga fa toog seetuñu seeni mbir gëstu wuñ ko xamuñu noo def xamuñu defuñu nun duñu ne bu nu àtte kenn ci yoon waaye li nu bëgg mooy nuy teel a gëstu mbiri nit ñi ñi jàpp te amuñu tur wu siiw ndax ku amul tur amut waaye ni Sénégal tuddee aw tur loolu la tax nuy wax kon nag nan leen di gaaw a gëstu seeni mbir ku ñu bàyyi ci ñu siiw ku wéradi ñu ko gën a wéradee fa nekk ku ñu bàyyi ku siiw ku defut ñu ko gën a defatee fa nekk ñi def nañu leen àtte te dugal ci yërmande ñi defut nu seet seeni mbir xool leen bàyyi leen nakat loolu boo xoolee li ñuy wax procédure pénale ñetti fan yi nga xamante ni danañ la ko garder loolu dafay nekk li ñuy wax enquête judiciaire enquête yooyu nag ci la mooy xawal ba xam yoon may na la ñu yóbbu la ca bu kilifa gu magga wala déet bu loolu bu leen leerut nag sañ nañ la yóbbu waaye kookit bu ñu la yóbboo ngal la waay nañu gaaw gëstu mbir yi xool leen dimbali leen ñu jóge feenu nekk ndax ci société bi lañu bokk te am nañ leen la ñu war a def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu